salaamaaleykum mbokk yi yéen ñu ñuy suivre ci Askan Wi TV ñu ngi leen di dellooti di leen nuyu dellusiwaat nañu sëriñ Malick Basmala ku ne ràññee ko ci fii ci seen bii di Askan Wi TV mu fi faral di def ay waxtaan yu am solo ci wàllum faj wàllum seet wàllum listixaar nga xam ne ci lay yëngu waaye tamit di joxe xalaatam ci xew-xew yi xew ci réew mi kon sëriñ Malick mbokk yi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi siyaara ñi ngi topp ñëpp ci chaîne bi Askan Wi TV nekk ci biir réew ak ci bitim réew nag gis naan taxawaay yi nga xam ne am ngeen ko ci sunu émission bu baax a baax a baax a baax a baax. sëñ Malick dañuy wax tuuti rek ci xew-xew yi nga xam si ne mi ngi xew ci réew mi. réew mi fi mu ne defe naa la fi nekkoon daaw ba tey moom moo fi nekkaat muy coow. li fi xewoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr coow li nga xam ne sax bari na ñoo xam ne léegi daf doon xaw a soof. waaye semaine bi ñu génn wala boo ko rek alxamis ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye doon na jàkkaarloo ak Adji Sarr yow ban jàngat nga def ci jàkkaarloo boobu nga xam ne doon na am kenn. waaw xam nga sëñ Maam Thierno boo jàngatee tuuti émission yi weesu sama diggante ak yow newoon naa la pexe jeexagul. ba nga hésité ci na ma sëñ Malick ne ma la pexe jeexagul fu mu toll diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr pexe la yoo xam ne rek pour gën a mën a jot ci Sonko la loolu mooy mbir mi te it boo xoolee Adji Sarr ni mu dikkee ci tribunal bi sëñ Maam Thierno day weddu lool ñi daa wax naan Adji Sarr mi ngi ciy jafe-jafe. waaw ndax bi mu ñëwee lim njëkk def mooy projet mooy damay gañe maa ko seetaan day bàkku ba noppi maanaam nuruwut ci ku nekkoon ci ay jafe-jafe nuruwuma ko kon moo lay xam ne Adji Sarr moom lu mën a xew ay kilifa yu mag ñoo ne ci gannaaw waaw te ci gën a day war sax mooy dam na wax naan Adji Sarr ay mbokkam mënatuñ cee jot loolu da koo weddi ndax baayam la defar mook baayam ñoo def sinap seera na vidéo bi mun na yow sama baay bu ñëpp moo na ñàkk yow yaa mu woon a ñàkk te ñëw nga est-ce que yéen a ngi jàngat kon ne mi ne mbir bi kon li ñuy togg la togg boo xam ne pour jot Ousmane Sonko la loolu tax Ndeye Khady Ndiaye bi mu ñëwee boo ko siifiree nee na man de ñi mën a waxal waa Abidjan laa na waxal loolu nag Ndeye Khady Ndiaye rek ñun mën nañ ci wax suñu analyser ak suñu gisin waaye Ndeye Khady Ndiaye moo mën a firi am na ñuy wax ne diggante Ndeye Khady Ndiaye kersa gi Adji Sarr amoon ci moom ak rus gi ba mu demee moo ko Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr dana dàgg sant ñoom ñaar jaaroo ko ci maître El Hadji Diouf ndax état soo xoolee lii nii man de la ma waxoon bu njëkk waru koo seetaan ndax li ma nii ndax soo xoolee 14 personnes ya faatu woon yu njëkk ngir coowal Ousmane Sonko Adji Sarr loolu rek la bëgg a dellusiwaat waaw sàggu ndax lii bu ñu ko bàyyi woon ndax bu dee Ndeye Khady Ndiaye woo na ko ba déglu ko ba xew na fa sax ñu ne Adji Sarr ndam nekkaloon ca bërëb ba mu dem Sonko daa massacé dana la woo laaj leen ñam fa nekkaloon bu dee yaa ngi toog actualité kon moo lay xam ne kon état kon bàyyeegul ndax Ndeye Khady Ndiaye buntu la ci ñu mën a jàpp Sonko pour ñu ab buntu la ci te Ndeye Khady Ndiaye fi mu taxawee mooy Sonko defu dara tey taalu lay bañ a dégg ndax yaa may dégg Ndeye Khady Ndiaye fi mu taxawee mooy Sonko defu dara tey taalu lay bañ a dégg te juloo état dégg mooy Ndeye Khady Ndiaye wax na Sonko moo def te loolu jar na ko ay milliards ay millions te loolu mooy dëgg gi moo tax su ma su ma la nëbbu tiit naa tiituma ci Sonko waaw. mën nañ koo jot wala leneen xew ca waaw leneen li bari na ndax boo xoolee diggante par coow lépp bu dee capitaine Touré état li mu ko jar lu day waar capitaine Touré bi mu waxee ne Adji Sarr mi cay tappale la nekk ñëw na ci man sama bureau léegi li ñu ko njëkk a def lan leen ko njëkk a def dañ ko dàq ak gendarmerie ni mu sifféré tëj ko 45 jours yaa ngi dégg kon gendarmerie moom la ko sànni bi dàq ko de dañ koo dàqaloo mu jóge fa dem ci benn école AM ñu jëlee ko fa li capitaine Touré zéro te lu ko waral mooy
laale gi mu laale ci discours Sonko bi na Sonko laale defu dara état loolu lay bañ a dégg. loolu lañ ko mere loolu rek la. léegi yow geste boobu nga xam ne état bi def na ko foofu. mu doon jàngale. ñu dàq ko ak ki nga xam ne moom moo si jëkkoon wax ne dañ ko war a dàq. muy Moustapha Diakhaté naka nga si jàngate loolu. waaw xam nga mbir mi li ñuy nos la maanaam ab groupe bu ko nos la ci état. nga jàpp ne complot la. ko waaw groupe bu ko nos. day naan diw de nekk ayam gii waru ko ne dafa ko waru ne nagam ñun état digal nañ ko nangam mu bañ document bi dossier yi nangu ci wax da ca xawee jeng wala dossier yi maanaam li ñu bëgg waxu ko na nga ko jël ayam moo bu ko Moustapha Diakhaté déclaré rek ay faran ko dàq waaw te léegi ñoom ñu nos dara ba mu nosu ñu ñëw mel lu ko publicité télévision ci émission yi ni def waaw yaa ngi dégg loolu mooy mbir mi nay xarit Njaay mi loolu moo ko ci dal te woonoon ko déglu nañ ko wax na lay wax ak diggante Adji Sarr El Hadj Diouf maître El Hadj Diouf te loolu tamit lu day waar loo xam am na jafe-jafe mën na ci am moo état dossier yi ne ko teg ci suuf sinon rek yeneen jafe-jafe ak yeneen coow mën na ci am ndax dossier bi ay ponkal ñoo ci bokk ñu nëbbu ci dossier yi ñëpp fuuf ñu ci feeñ ci sama xam-xam baatin waaw laa ko gisee waaw kuréel ma ci gis ñu taxaw ñu nëbbu ñi nga xam ne ñooy dox ñoo koy nos ak du dox mbir yi ñu nëbbu ñëpp fuuf ñu fës loolu xam-xam baatin laa ko gisee xam-xam baatin la taxawee moo tax dossier yi fii ba 2024 day dossier day dox te leneen mën na cee xawaat lu raw la 14 personnes faatu woon li ma gis bu ñu taxawut ndax deret ji bari gis naa ko ci ak ndaw yoo xam danañ faatuwaat kon ndaw yi nan daf nànk te li ma lay wax nii mi ngi ñëw ndax maam coon ne woon naa la ba ma lay wax naan dossier yi jeexagut nit ñi yaakaar na jeexagut te yëngal nan ko te Ousmane Sonko waxaan na ne siis bi woon na ko dana wuy ji ma waxal boom d'accord ajaat ko kon am na leneen lu war a xew ba ci mbirum baatin sax mystique ci wàllu Ousmane Sonko ñi ngi ko ciy def pour diggante dossier dëkk yi pour Ousmane Sonko ñu man ko waaw nag comme ay taxawaay la waaye nag mbir mi nan defaat yeneen attention bu baax a baax jàngat boobu moom laa ci am sëñ Maam Thierno bi am nga question yooyu ci laaj moo tontu wàll incha allah. waaw dégg naa jàngat bi mbokk yi dégg nañ ko bu baax. te am na solo lool. mais beneen dossier. nga xamante ne moom it juróom na fi coow ba tey sax coow li mi ngi muy dossier wu Louga bi. maa ngi doon suivre waaw mooy ki faatu. dossier bi naka nga ko jàngalee. waaw sëñ Maam Thierno lu ma naqaree ngi noonu xam nga léegi-léegi nit ñu jox ko pasu ci Sénégal wàllu médecin xam nga li ci jiitu yërmande xam nga li ci jiitu ak ay jir xam nga li ci jiitu ak daal ñun ñi ay médecin baati la ñun sëriñ si waaw médecin saayir si mooy docteur yi koo xam ne dañ ko fa indi diggante 9h ak matu nu mel ay yow mi nga xam ne jigéen nga doon sage-femme bi yow yëgoon na yow bi ngay judd fii nga jaar yëgoon na yow lii da nga ciy jaar ci wàllu ëmb ñàkk yërmande moo tax kooku faatu sabab bi ko rey sabab bi ndax dee xadaru dagool la ak sabab waaye sabab bi ko rey dëgg sage-femme yi ci leen bokk ndax sage-femme yi hôpital yu mel ni dafay yàgg hôpital da ngay gis tey ko war a monter heure bépp bu monter ba xaaju heure day jël ki nga xam ne ab sage-femme la machine bi day jël ab sage-femme roof ko ci pasoom dam dallu ji nelawi te xamuñu ne malade day ñëw guddi day ñëw bëccëg malade amul heure ki war a liggéey doon machine daa war a liggéey heure am bépp nga xam ne malade amul heure waaw ndax malade amul heure waaye lu toll ci 9h sëñ Maam Thierno ba 5h muy jàmmat lopp muy jàmmat matu di jàmmat matu li nga ñëw di ko négliger naan damay génn sa yaay dama fiy génn sa jëkkër yow da ngaa yaradiku li nga def yaa ko tey mu mel ne yow sage-femme bi yow li ngay wax waxee dof la sabab bi ko rey sage-femme bi ci la bokk te état war na cee jël ay responsabilité ndax lii dafa yaatu. est-ce que moom sax maanaam ni mu faatoo noonu bariwul ñoo xamante ne seen i mbokk faatoo nañ ci noonu. waaw peut-être moom dafa siiwale rek waaye. waaw sëñ Maam waaw bii nii dañ ko cee gën a xamee. waaye ñu faatoo ñoo ne négligence moo leen rey ak bari ci médecin yi
yoo xamante ne négligence moo la rey ci yu mel nii du xaaj ñoo xam ne xam nañ leen ci ñun ñii di wax ak yow nit ñi ñoo xamante ne wax xam nañ leen ci xam loolu la ko waral mooy médecins yi seen formation ñu bëri mooy sage-femme yi seen formation ñu bëri seen formation mokkut ndax yëg nga ne 8000 personnes moo fi nekk ci ay médecins xam nga docteur waaw médecins yi docteur yi waaw yi ci des 2000 nangam loolu bëriwul te li ci dee war a mooy état bi dafa war a gën a gestu hôpital yi ndax yëg ngeen amuñu matériel amu fa de moo tax léegi-léegi ab malade ñëw ñu bañ a jël engagement yi ndax dañ koy dund man dara day xam ne muñ ci duggee jafe-jafe fekk leen ci te mënuñu koo wax sëñ Saliou mu sëñ Tuubaa nag nee na faj ku la ko dàq mooy ku la ëpp matériel gannaaw xam-xam bi kon état nag gëstu hôpital yi gën a tàggataat ay ndaw dolli ci médecins yi ak ci sage-femme yi ak ci docteurs yi gën a dooleel matériel hôpital yi su ko defee li mel nii dana fa amaat miraaran te yàlla ci yàlla musal te lii moo koy waral. kon sëñ Malick moom ngeen jàkkaarloo loolu noonu mu defal leen jàngat yu am solo yooyu képp koo xam ne soxla nga ko rek mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone yooyu ngeen di gis ci écran bi bu ko defee lépp loo soxla ci wàllum seet wàllum listixaar wàllum ñaan wàllum faju moom sëñ Malick mii da ciy yëngu kon sëñ Malick dañuy daal di dugg sax ci wàllum faj yooyu nga xam si ne moom lañ tudd dañuy lay laaj maanaam jigéen ñi nga xam si ne maanaam dafa nekk ci sëy bëgg doom lool te doom xaw koo tëx ndax kooku mën nga ko ñaanal ba suñu borom dogal mu am doom. waaw sëñ Maam Thierno wàllu am doom dafa am lu koy gàllankoor ci jigéen yu bari ak ci góor ci loolu la ñuy ñëkke ndax yëg nga ne Sénégal yi nekk Europe jigéen wala góor wala ñu nekk Sénégal ñu bari seen ñàkk am doom rab moo ko teg rab moo leen ko teg waaw rab moo leen ko teg ndax rab dafa am accès ba day dugg fii doom war a tëdd rab dafa am accès ñu bëree bëri moo waral boo xoolee jigéen ñi bëri léegi dañuy mel ne seen biir day ëfu mel ne lu am ngelaw du gàtt loolu lu koy waral ci la bokk ñu bëree bëri ndox mu siti moo leen ko teg ñu bëree bëri ci seen borom kër la seen mën yi moo woyof ba tax ne ñaari wala jaay yi war a see ñaari sexe yi war a engagé wu doom da cay jafe da ngay gis koo xam ne seen ay at mënut am doom am na koo xam ne fu mu ëmbee day awarte am na koo xamante ne fu mu ëmb ñetti weleem daa tuurwaat Maam Thierno loolu maa ci gaaw waaw am na secret boo xamante ne ku ko liggéeyal kàttanu borom bi lu dul waaye rek ku am 60 ans mënu mën a cee ñaanal 60 ans la yem 60 ans léegi bëgg wax may boo xasee ba mu 60 ans secret mënu lu dara may doom soo amee juróom-benn fukki at mënu ma laa ñaanal nga am doom juróom-benn fukki at ba juróom-benn fukki at ak juróom 65 ans wala tàmbalee 65 ans ba 18 ans dama ne bu ma la ko joxee nga am doom te traitement bi li ci gën a doy waar mooy 28 jours lay doon. waaw 28 jours lay doon loo xamante ne suñ la ko joxee ci kàttan war a moo xam mosoo am doom wala sax da nga am doom ba noppi taxaw ñaar ndax taxaw wala koo xam ne mosoo koo am soo ñëwee ci ñun dañ koy xool te dana la jox garab goo xamante ne 28 jours balaa ñeenti weer juróomi weer ci kàttanu borom bi da nga jël am. te ñu bari defal na leen ko ñu nekk ci biir réew ak ñu nekk ci diaspora bi ndax xam-xam la te nag ma leeral la am na xeetu am ñàkk Sénégal bari na ñoo xam ne seen ñàkk am doom bu newoon euro sax mënuñoo faju du leen faj ndax xam nga loolu waaw te mënu ci dara traitement leen jël rek ndax la nekk moom may ngelaw ak rab te rab moo ci gën a bari am na ñoo xam ne ñàkk am doom mi la ñu toppee ba ñuy fóota seen yaay doon xale tuur ko ci mbedd rab ba engagé leen dugg leen mënu ñoom doom am ñoo xam ne ba ñuy sangu jigéen ñoo xam ne ba ñuy sangu guddi ca douche ba diggante mi sa génn woddoo rek ngelaw foofu la leen duggee ba mënu ñoom doom am ñoo xamante ne dañoo génn di sawi jàkkaaroog loo xam ne lu mel ne muus wala dara fekk mala la mënu ñoom doom lu bari bari loo xam ne sekk dem na ba xamal ñu ko xam ne lii moo tax ñu mayaal leen noonu ñu doon jànk ñu amal ba mënuñu fekk na loolu moo nekk ñoom
loolu moo ci jiitu kon man am doom dama koy faj jooni jooni traitement lay doon 28 jours moom lay doon. 28 jours moom lay doon ma fajal ko ma fajal ko mooy daaw te boo ñëwee bu wóolu mënut a faj damay naan mënu ma laa faj xoolaatal keneen waaye nag bu ma la engagé rek faaw nga am résultat loolu nag yàlla def na ci ñun loolu xam-xam la loo xamante ne am nañ ci yu wéree wér yoo xam ne ñoo leen ci faj ci yoo xam ne ñi ngi ci bitim réew ak ñi ngi ci réew mi ak ku mën a doon. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo yéen jigéen ñi nga xam si ne suñu borom dafa tawal ngeen nekk ci buumuk sëy soxla doon lool yenn saa yi dana am jigéen ñu bëri loo xam ne loolu da leen di daal di leen di jokko ak Serigne Malick mi waxtaan ak moom mu jox leen ci garabam yi muy wax bu ko defee su ngeen ko jëlee suñu borom mën na dogal ngeen daal di am doom jooju nga xam ne moom ngeen doon saam waaye ku wax sëy tamit di nga wax doole yi jigéen da nga nekk góor yi tamit ci sëy dafa am loo xam ne dana leen ciy gaar dana leen ciy fekk dana leen ciy dal muy manqué kàttan góor gi manqué kàttan kooku mën nga koo fajal wala. wax man jor na garab gii ma ciy joxe garab gii nee naa da nga koy jël nga wane ko garab gii moo la ko joxee lu la mën a dal ci kàttan ndax kàttan dafa bëri li koy joxe bëri na góor ñoo xam maam jor xam li tax li leen yóbbee kàttan ndax xam nga ko mooy dañuy foowe seen awra ñu bëri maa leen koy fajal nag ñu bëri fajal na leen ko waaw te foowe sa awra nit ñi day wax naan ku toll ci am jabar déedéet foowe sa awra rab moo koy def rab bu koy def ci xarinatu la bokk ci waa kër sama urus la bokk ci sama urus yéefar bi la bokk képp koy def soo ko moom da nga war a ñëkk faju lool ba noppi pour nga néew kàttan day yomb waaw da nga ne ba dootoo mën a yëngati bànneex da nga ne ba dootoo mën a gaaw a dootoo mën a doo daanu da nga ne ba da ngay gaaw a daanu moo ci jiitu ñaareel ba mooy wàllu rab góor ñi baree bari wàllu rab li leen téye ci la bokk ñaareel ba ñetteel mooy ñaale gu bari ñaaloo gu bari ci jigéen joo takkul ci góor ñi waaw moo xam amoo ko wala nga am ko yaa ngi dégg ñeenteel ba mooy lekk yi nii lekk boo ko organisé wul juróomeel ba mooy ndoxum siti góor ñi bari seen ni kàttan ndoxum siti ko waral juróom-ñaareel ba mooy caleçon yi ñuy jiital muy xat nacc seen awra bi lii kenn du la ko xam nii maa la koy wax waaw bokk na ci tamuy nacc sawra bokk na ci lu koy gën a delloo lu gën a ndax sidit gi lay tee loolu na ku ko mën a moytu na nga ko moytu ndax mag ñi bu njëkk xam lu daa jiital maa ngi jégal ci wax ji caaya ak kuloot gu rëy mag ñi moo la daa jiital loolu waxin la yi ma lay wax nii comme ci daal sëñ maam ci wàllu kàttan da ngay gaaw daanu da ngay gaaw yëg sa bopp sa awra du jóg garab gii nii dama ko ciy faj jooni su ma la ko joxee juróom-ñaari fan traitement bi nag coton syrup fukki fan ak ñeent la lépp lu nekkoon ci yow di waral kàttan goo xamante ne ñàkkat tegoon na la ko day saafarawu te da ngay wér dootu la dalati te kàttan goo ma sa gis ci sa réew ñu koy wax kàttan gii ko bu doole bari na kilifa yoo xam dañuy ñaan maa leen koy jox moom waaw moom da koy fajaale ndax maa ngi ko liggéey ci 18 garab da koy waaw 18 garab yëpp ndoxum siti mi ci la bokk te soo ko dee naan waaw lu dul ki nga xam ne day foowe awraam ku dul foowe awraam moom dama koy boo damay jël dara ci alxuraan boole ko garab gi jox la ko ndax foofu sa awra gi mën a dañ ba pare garab gi doo laa mën a faj ak wàllu rab waaw muy rab bi moom coono ci garab yi ngay gis télévision yëpp ñu koy wax nii garab gi du seen morom bari na kilifa wax garab gi laa leen jox ñu koy wax ni télé yi te dangay bañ tudd tur na sunguf la te nag lépp naturel la amul benn effet secondaire na effet secondaire mi ngi nekk ci boo ko seggul waaw da nga koy segg garab da nga koy segg maam Thierno ma leeral foofu tuuti sama mbokk sëriñ si garab boo ko joxee ni sunguf da nga ko jox nit mu segg ko mu segg ko naan ko bu ko naanee wala mbëx gu bari day dem ba day indi loraange ci wàllu reyam su ko naanee te segg ko maanaam nëxir yooyu day dem des ca reega te reega du ko mën a mokkal xam-xam dafa am solo xam-xam da nga ko waaye ni nga koy joxee mooy problème bi xam-xam
ni nga ko joxe même problème bi xam-xam bii nag dafa set wicc ni nga koy joxe ni nga koy jëfandikoo mun daa mel ne soo ko seegee daa mel ndox moo naan wala bi sax boo xooj naan ko képp noonu la mel day daal di da nga koy tuur ndox wala sax nga koy dem wanag waaye da ngay yëg ne yow am na looy faj ci yaram lu bokk ci yaram nëx ba lépp da koy dindi mu def faj la wér la mooy garab gi garab yi nag bari na lool léeg-léeg ay nit woo ma jàmm na ma garab gën a naan naa ko su ma la joxee lii nga wér loolu nag ca waree borom bi la lu yàlla def la ci ñun noonu la demee. kon nag mbokk yi dégg ngeen ko ni ko Serigne Malick Gassama waxee garab gii dafa aay lool ci wàllum kattan kon képp koo xam si ne sunu borom dogal na nga amee manque kattan daal di jokkoo ak Serigne Malick Gassama la daal di jël ci garabu manque kattanam gii nga xam si ne daf koy joxe tamit baax lool sëñ Malick ni jaaro bi. jaaro bi moom laay ñëw ci laay ñëw nii xam nga doomu aadama yi bari na kii takk jaaro ku takk jaaro maam jaaro xamul lu ko jaaro bi jariñ xam lu muy wax man na jaaro sama maam boo ko digal wala sama sëriñ li ma ko jox képp ku takk jaaro maam jaaro 4 semaines wala 5 semaines gisoo jaaro ba lam nay jariñ tekkil jaaro ba xam ne tëkk ko jaaro yow li nga takk du jaaro waaw ndax yëg nga ne Souleymane alayhi salaam nguuram nga jaaro gaa ko jox ca jaaro ba la jaar nguur Souleymane mbooloo ma alal ja nguur ga ca jaaro ga la jaar jaaro bee ko téewoon puufar bi jaaro bi ci la nekkoon loolu day caaxaan man loolu di caaxaan secret jaaro bu wér nag boo xam ne man boo ko sakkee da nga koy gis ci man mii la ne waaw ci man la nekk de man sama jaaro ndax xamoon su ma la ko dee liggéeyal dafa am ay étape am na nooy mel lu ma la ko liggéeyal jaaro bi am na noo may joxe sa tur ma xool nga may naan attunoo ko demal lu ma la ko liggéeyal waaw jaaro du ku ne ko war a takk déedéet sama jaaro man dafa am jaaro boo xam ne boo amee 18 ans moom ngay takk am boo xam ne boo amee 40 ans am boo xam ne boo amee 40 ans jëm 90 ans man sama jaaro dama day siwaala ci at yi nga am te jaaro su ma ko dee jox maam coono couleur jaaro bi dama la koy xoolal mariix biddiw la ataadit suxratu suxal juróom-ñaari biddiw yi ba mat samsu xamar jaaro dama koy liggéey ci ban biddiw nga ci taxawee yow ba noppi xoolal la biddiw yooyu ban couleur la taxawee verte jaune rouge wala weex wala dara xoolal la ban sarax nga war a génne ci jaaro bi xoolal la tamit ban cuuraay ak parfum moo war a ànd ak saafara janas jaaro bi ànd ak sarax jaaro day ànd ak sarax maam yor de ànd ak sa tur ndey ànd ak saafara ànd ak cuuraay ànd ak parfum moo tax ma complété loolu moo tax jaaro bi maam coono su ma la ko defaloon yow maam coono wala keneen ci sama ñu ma koy defar nag akabari ñu ma ko defar buñ ko sàccoon sax jaaro day dox ci yow waaw keneen bu ko sàccee sax jaaro day dox ci yow ndax sa jaaro la da sa tur ne dajay nekk waaye sama jaaro bi ko takk 5 semaines gisoo ko tekkil jaaro bi képp koo xamante ne takk nga jaaro yaa ngi may dégg man ñu mën a ji sa jaaro nga takk amu njariñ yoo ci gis tekkil takkoo jaaro li la jox ak weñ ak xaalis doon la jox gàllaaj day jëriñ doomu aadama gàllaaj ñi da ko war a gis mooy jaaro dunya mooy jaarab dunya dunya mooy adduna ku bëgg adduna jaarab da nga koy am léegi damay gis ko day jël jaarab ab jaar daf ci xaalis bari ndeysaan te fam nekk mënu faa jóg doo avancé wërsëgam yokkul bayra dara yokkul loolu kooku képp ku ko def sëriñ bi loo ko jox nax na la jaarab maam jox soo ko takkee ni ma koy war a liggéey nii koo ko jox doo ko war a gis moo wér kilifa yi bari yi sant di doon ay kilifa ay sëriñ koo ci takk na jaaro politiciens yi koo ci takk na ak borom alal yi kon jaar du caaxaan kon nag jaaw do ko boo ko takkee seen coono da nga ko war a gis soo ko takkul nag gisoo ko nag ca la ko liggéeyal la laabir gi may joxe mooy ñi nga xam ne dañ may woo lu bari di faral di fawoo seen awra bari nañu ma ci woo diaspora bi ak ci biir réew mi loolu am nañ ci garab yoo xam ne saa yu bokk teg yi ba tey garab yoo xam ne dañ koy saafara jooni ndax loolu rab moo koy def su ma la ko joxee ci garab yi koton fukki fan ak ñeent da ngay wér. waaw li may tàggoo ak mbokk yi mooy Sénégal ñu gën a góorgóorlu te xam ne réew mi benn bopp la diggante Sonko Macky Sall ak wala Pastef ak APR la fi xaj li fi am ni jëru ko daal ndax ñu ñëpp benn lan boo xoolee 14% yi faatu woon barki démb rek fan yii weesu rek
naqare ñu ñëpp kon nan toog waxtaan. nga jàpp ne dossier bi toog waxtaan moo koy réglé. waaw moo koy réglé wala teg ko suuf waaye bu ñuy kii meree kii mer kii jàpp ne kii bu toogee damay daane kii jàpp ne kii nii li mu nekk dëgg duñ juboo ma jox duñ juboo li ndax li lay wan a waxtaan mënut a ñàkk bi waa Pastef bëggoon a woote mars suñu taxaw bi mu yebalee sëñ Bassirou Mbacké ak ñooñu ñu waxtaan Pastef nag teg nañ koy suuf lépp ko waxtaan mënut a ñàkk man waxtaan rek moo gën ndax réew mi suñu réew la buñ ko yàqee réew mi ñoo ko yàqal suñu bopp gën